أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu nu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret Wolof, muy seen boo xam ne dara taxu ko jóg lu dut lenn ci njariñ yi nga xam ne xamu leen ko mu leen koy xamal ngir kenn ci yéen ku ne man kaa defal boppam jariñu ci. xanaa bala ñuy gën a yaatal wala ñuy gën a xóotal rek ñu defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey seenal vidéo bi. képp koo xam ne abonné go ci seen bi rek nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def loolu listixaar dañuy def listixaar à distance foo man di nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk Sénégal wala ñi nekk bitim réew ñëpp képp koo xam ne bëgg nga ku la defal listixaar rek man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. mbokk yi te woo tamit wàllu ñaan man nañu contacter ci même numéro bi. mbokk yi nga xam ne dañuy def commande ci garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi mën nañu contacter ci numéro bi ndax garab yi jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na. di wax rek mbokk yi yittewoo jaaro yi tamit moo xam jaaro ubbikaay yi wala jaaro bayre yi wala jaaro muslaay bu mu ci mën di doon rek jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na. mbokk yi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci numéro bi waaye nag groupe bu whatsapp bi am na ay sart yu ñu ciy duggee. tey dañ leen fas yéene indi lenn ci suñu mbokk commerçant yi ñuy yónnee message ci whatsapp bi di ñu laaj lu jëm ci wàllu bayre njaay. tey nag dañ leen fas yéene indi li bayre njaay bu doy waar boo xam ne boo ko bindee nii ñu koy waxe rek def ko ci njaay bi incha allah rabbi bépp njaay moo xam ne laal na ko rek bu soobee yàlla loolu dina jar. da ngay wut benn kayit nga bind ci alhamdulillah fatiha aaye boo bind ci fatiha nga bind wa isaara aw tijaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka haima qul ma hindallahi xayrun min allahwa min tijaratu wallahu xayru asqin. loolu nga ciy bind ba mu jeex maanaam fatiha bépp bu defee alhamdulillahi rabbil alamin def aaye boobu rahmaan rahim def aaya boobu maaliki yawmi diin def aaya boobu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin def aaya bi ihdinas siraatal mustaqiim def aaya bi siraatal laziina an'amta alayhim def aaya bi xayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin def aaya bi. boo noppee nga teg ci xaatib bii ngay jàkkaarlool boo ko bindee nii fexe ba bind ci ñetti kayit wut parfum yu neex yi ànd ak saafara nga def ko ci. benn bi na nga fexee def saafara def ko ci biteel heure booy xëy rek nga laal ci sa yaram bam tooy. benn bi na nga ko def ab téere nga takk ko benn bi nga def ko téere dugal ko ci biir njaay bi incha allahu rabbi lii bépp njaay moo xam ne def nga ko ci téere bi bagage bu mu laal boobu dina jar incha allahu rabbi muy secret benn njaay boo xam ne bu yéeme na tey moom lañ leen indiloon. di leen wax rek ne bu leen fàttee nag di abonné tey gën a partage vidéo yi bu baax ndax vidéo yi njariñ kese la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.